Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu leen nuyu baax di leen siyaara di leen baal xaq te di leen ko baal di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal te nangul ñu mboolem liggéey bépp boole ko ci biir liggéey bi Serigne Touba te laqal ñu ko fu mu yëggalewul yàq ci barkeb Serigne bi di nuyu borom kër gi Serigne Ibrahima Kébé di ko ñaanal sanc bii nii suñ borom defal ko ci barke ba mboolem loo xam nam mu na ko ngir liggéey ci Serigne Touba rek suñ borom defal ko ci suñ borom may ko ci njaboot gu barke ci barkeb Serigne Touba fu ñuy dégg nit ñu baax ñi rek doo ko dégg ci barkeb Serigne bi dañuy tàmbali liggéey bi rek comme ni nga ko daan defee saa su ne tey nag kàddu gi dañ koy jox Serigne Aboubacar Mbaye mu waxtaan ñu tomb bu am solo muy jëmmi ñaan ab jullit nan la war a ñaanee ak lan mooy teggini ñaan ak kan mooy ki nga xam ne waxtu wu ñaanee rek suñu borom subhanahu wa taala nangu ko bisimilah Serigne Aboubacar Mbaye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم yéen may mbokk jullit yéen mbokk taal bi ku nekk ñu ngi koy ziar te di ko nuyu trop suñu bopp xam naa nag tey nit ñi bëggoon ñëw yéen ci benn thème bu am solo ñu koy wax ñaan nag li ñu koy wax mooy ñaan gi am dafa bàyyi ko jëm ci borom incha allah moom mën na ko dina waxtaane xam naa ne biir tamit li nga waxtaane ñaan ngeen wàccaay lam ci dina ak ay segginam ak kan mooy ki nga xam ne bu ñaanee rek yàlla wuyu ko ak yan bërëb dañuy war a ñaane kon xam naa de ñu njëkkee ci ñaan ba wàccee lamp yàlla loolu nag mu xoolee dañuy gis ay yu bëri ci borom muy wax ñu wane loolu wane ñaan wàccee ak lamp yàlla comme ñu jël ne yàlla di wax ne ud'uuni astajib lakum foofu yàlla si borom mi naan ñaan leen moo leen xam nga loolu màgg la comme koo xam ne mu naan la ñaan ma may loolu rek day wan ne ñaan wàccee ba mu tudd ak bu ñëwee ne yàlla si borom fi ñu waxee ñun tamit naan ko wa idaa salaka ibaadi anni inni qariib naan ko sax sama jàng bi ma laajee am si borom nekk si borom ko jégal qariib te baatu qariib boobu li ko jégal li koy tëccale mooy si borom ko jégal mooy yàlla mu wax ne wa laqad xalaqna l-insaana wa na'lamu maa tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil wariid mais yàlla nee na ñun ñoo bind nit te ñun ñoo gën a xam bu nekk ci xel te ñun ñoo gën a jege doomu aadama ci sirub dox kon loolu rek day wan ne yàlla ku jege la heure boobu soxlaa rek boo ko ñaanee muy kon ñëw si ñaareel tom muy ñaan ñeent teggin la loolu nag boo bokkan cee teggin ñaan mooy nga wat na ko moo xarab moo xam ci lekk la wala ci naan wala ci wax wala ci sol mooy li ngay sol la na nekk luy ndax yeneen bi dama naa mooy kii xam ne day ñaan te fekk li muy sol dafa xarab li muy lekk dafa xarab li muy naan dafa xarab pare muy dundee loo xarab kon kooku ñaan nga nag ne ko yu ak bare bokk na ci teggin boo ñaan mu sellal sa ñaan ba man ne ñaa ngi si borom nga mel ko jàkkaar si borom subhanahu wa taala bare ba bëgg na boo ñaan nga jublu xibla bare nga njëkkee boo ñaan bëgg nañ nga njëkkee tagg yàlla nag li nga mën a tagg bëri na fatiha tagg yàlla fatiha alhamdulilah rabbil alamin arrahman arrahim maliki dasaa bi li tagg yàlla bare ba bëgg na boo ñaan nga njëkkee jul ci yénte mu jël jul ci yénte nag jëfewut ma ngaa jël bu neex sallallahu alayhi wa sallam toll moom ndax yàlla ëpp na dañuy wax ne yàlla ëpp na nangu ñaar julli nangu jël seen bi ndi ko mujj bi bàyyi bis digg ndax jëf nit ko xam dafa jël seen moom yàlla da nga am ak mu mel ne jël seen ba tey bëgg na booy naan nga lem si ñaar lool nga talal comme nga def ko ni pare nga yëkkati ko ba mu toll
seen mbagg loolu lañ bëgg nañ ko pare boo ñaan moom yàlla ko loo ko waree mu wér ak tur boo ko waree dana wér tur boo ko waree waaye bëgg nañ nga woo ko ci tur bi méngoo bi nga ñaan kon boo ñaan wër dara ko yaaru ko xam nga la ñaan rek ndax yàlla dana soo lisra yi mu ne Alxuraan mooy ñaanal yàlla ci baat Allah wala baat Rahmaan ne ya wala sax tur wala neex wala tur wala soog rek boo ko ñaanee incha allah ba tey bëgg na boo ñaan nga suba sa kàddu suba sa kàddu loolu sax nu nga tëb nga ñaan di bëri sa kàddu loolu nu nga tëb ndax loolu day wax ne day xontur yàlla dafa sori te yàlla ko digal ba tey boo ñaan nga rafet njort rafet njort te yàlla dina ko nangu rafet njort te bul yàkkamte ndax da ngay baam ñaan nga ngay baam lu bëri bu yàkkamte ndax si mu tax ganaan ñaan moom borom boobu kantal bien da ngay wuy bii ci àddina wala mu taale bu ëllëg mu gën a soxla nga jox ba tey sopp nañ booy ñaan nga wax amin ba tey den kii déglu tamit sopp nañ nga wax amin ba tey bëgg nañ boo ñaanee pare nga déglu ko ñaar loo mbatal ko sa kanam ko loolu bëgg nañ kon ñëw si mbërëb yaa xam ne ko fa ñaan rek yàlla fekk na bokk na ci bërëb yi mooy biir guddi waaye surtout nag sulu di mujj mooy ñetteelu xaaj mooy guddi gi nii commencé timis ba fajar xaaj mujj bi rek ay boor 3 bi yéen a bare aji ginnaaw julli farata sax dañ kus ñaan incha allah yàlla nekk na ak diggante nodd ak liqaam ak ba bërëb su jot boo julli boo si jotee nga ñaan wala nga jàngal wax béykat yi ñu war si jotee boo si jotee ba tey bëgg na nga ñaan te foofu boo ñaan yàlla dina la ndax day naan ku si jot fa la gën a dégg borom nit bu si jotee fa la gën a dégg borom waaw bu dee ñoo xam ne ñoom lay wuyu seen ñaan bokk na ci ñoo ngi xam ne dafa lor nag damaa nekk lor di ñàkk dépasse wala lor bu mën doon rek wala nga gaañ wala lépp rek dama mel ne yàlla wax ne am na yu ji bu ma por ida daa weeg suuf ñaa ki am dafa lor bu ko ñaanee maanaam mu wér ak kimten ba moom moo di raw kimten ñaan kimten moom bu ñaanee yàlla daga nam kimten ak kii tukki tamit bu ñaanee yàlla dina ko nam ak waajur bi nga xam dafa ñaanal doom bu ñaanee tamit yàlla danga nam ndax loolu am na ñeent def xadis yéen bi di wax ne am na ñett ñoo xam ne bu ñaanee seen ñaan day nam la chaque ne musi sak may daawatul mazlum ñaan kunte wa daawatul musafir di ñaan koy dikk wa daawatu wa taala wala ñaan waajur bi ci doom bare bokk na ki nga xam ne bu ñaanee rek yàlla na ko mooy ki woor bi dog ci jamono bi muy dog foofu bu ñaanee rek yàlla dafa na ak ki nga xam ne ak imam bu man nag xam naa yëngu imam bu muslim ak julli bi nga xam dafa ñaanal mbokkam dafa ñaan ki nga xam nekk julli bi ñaanal ki nga xam ne nekk waaye koo xam ne nekk bi nga ñaanal loolu tamit boo ñaan yàlla dëgg na mooy ñaan nga am xamul dara da nga koy ñaan da ngay jékki-jékki rek nga ñaan ko boo xamul dara loolu tamit boo ko ñaan yàlla dina ko ki nga xam de day faral tudd yàlla lu bëri kon xam naa li ngay wax ko moo doxal di sant ñëpp alhamdulilah. jërëjëf sëriñ bi kàddu yi am na solo lool na suñu borom gën a yokk xam-xam bi ba mboolem loo xam ne yaa ngi ko ci séntu rek suñu borom defal la ci ko sa njort waxtaan am solo la lool liñ ci mën a jàngatee bari na lool muy bërëb bi nga xam ne waxtu yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di nangu ñaan ak maanaam wàccuwaay bi nga xam ne moom la ñaan am ci lislaam ak ki nga xam ne waxtu bu ñaanee rek maanaam suñu borom da koy nangu changé dañ ne leeral na ko mu leer nañ maanaam bokk na ci lim doon wax dañ ne waxtu yi nga xam ne moom la suñu borom nangu ñaan mooy waxtu yi nga xam ne nit ki waxtu boo xam ne dafa julli ginnaaw julli farata yi maanaam bokk na ci waxtu yi nga xam ne suñu borom da ci nangu ñaan ak maanaam mujj guddi gi boo xaaj ñetti xaaj bu mujj bi mooy boori 3 heures
xam moom gaa yi baax yi waxtu woo la ñuy jóg di ñaan suñu borom subhanahu wa taala waxtu woo moom lu fi ñaan lu ci waay yi ñaan rek suñu borom nangu ko ak waxtu woo xamee ne nit ki julli na ba tollu ci ab sujjóot ndax waxtu doomu aadama maanaam bu sujjóotee day nokk koo xam day jege boromam lool waxtu woo bu ñaanee suñu borom nangu ko ak ñi nga xam ne buñ ñaanee rek suñu borom nangu ko mooy ki nga xam dañ koo tooñ ak ki nga xam dafa lor ñaan kiñ tooñ moom suñu borom du ko delloo kooku lu mat a bàyyi xel la loolu li ñu jàngite mooy dañoo war a wattandiku di tooñ doomu aadama yi loolu moom du mat a bàyyi xel la ndax koo xam ne waxtu wala ñaanalee suñu borom nangu ko maanaam moo xam ak kéefar la moo xam ak julli la loolu moom lu mat a bàyyi xel la lool ak ki nga xam ne dafa loru ak ñaanu wayjur kon ba foofu war nañ ca jàngatee doom ji war naa fexe bay góorgóorlu bay seral xoli wayjuram ba bañ leen merloo nga xam ne waxtu ngay ñaanal rek maanaam aw yiw lañ koy ñaanal kooku tamit war nañ cee góorgóorlu baax a baax bay soral xoli wayjur yi ci mboolem moo xam lu ñu ne fàggul la wala loo xam dañu koo digal lu ñu topp ndigal li loolu moom lu mat a bàyyi xel la ñu fexe bay seral seen xol ba nga xam ne saa suñ ñaanal rek suñu borom subhanahu wa taala nangu ko ak ki nga xam ne day tukki li ñu jëm nag mooy koo xam dafa nekk ci tukki boo xam ne tukki mooy yàlla mooy dafa nekk ci tukki boo xam ne tukki maanaam topp yàlla la kooku waxtu ñaanee suñu borom subhanahu wa taala nangu يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الله وهو الرحمن وهو الرحيم قادر أمان الحمد لله على الكتاب مع فيه مسهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي قدمته وصورا ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفيهنا المقدم عند الذي تصفو لديه قدمي سيدنا سفيهنا المقدم عند الذي تذكر لديه قدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأحاد والأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في العار والمآل بالتكرار هذا وقصدي قمة تقر عين النبي بها كما تبر نويت من ذا العام قمة تسر مصفعا به كفيت ما عسر قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني صدمة أحمده على خروج من ضرر وكل سوء وعناء وخرر أذكره شكرا يجر سيدا بشر ولا يجر نحوي كيدا حمدا وشكرا لازما برورا رب الورى وزهزها قرورا فقمت نازما لسن مقدمة مزليا بها على من قدمه مرتجيا كوني قديما أسنى وأن أفوز بالمقر الأسنى ملتمسا من مالكي أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع جعله الله بجاه المصطفى شلى عليه بسلام يصطفى نصما مباركا يقن عذابا كما الذي كابدني أسابا نظما مباركا يقن عذابا كما الذي كابدني عذابا أرجوزة عابدة لله مع الكتاب ورسول الله سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب سميتها جالبة المراغب في آجل كعاجل للراغب غد انصرفت للمراد قائلا مع الصفاء ضائتا أو قائلا قد انصرفت للمراد قائلا مع الشفاء بائتا أو قائلا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وسعديك والخير كله بيديك عبدك الراجي بين يديك مسليا مسلما على أكرم الخلق لديك قائلا فزت بزار في الحسنات سيدات للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك فزت بزار في الحسنات سيدات للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك كن فيكون لك قد خير رسول الانتقاد وبك فسنطقت ولم يكن بالمشرك لم يخفى عند المؤمنين كونك بل مزعين يا أم خير محسنين
معزومة من شراكي يقودني لمدحك معا كيفات لن قدحك فزت بي بسر مدحك كل تقي مدرك واجهتك اليوم بما يديم لي قوتا بما إلى احتواء إذا بما من خير قصد الدرك أنت سلالة الكرام مما نحوك حرام وأنت ذا طول احترام بلا انتهاء لشروك شكر ربنا الكريم سأنك شكرا لا يريم ابنك لما يروم عند الذي لم يدرك رمت بسا من حبك رضا يديم قربك من ربي سات نبوك مهدي الهدى والنسوك بالله ذي كن فيكن طلبت من هو يكون لكني ذا مذاركون وأيوطي بمن ساكي يوم المالك يوم جاء للعليك ابنك لا بعليك عند العلي ممسك بارك فيك ذو الجلال وفي ابنك نافي الضلال بما يخل ضد الحلال لقارئ ممسك هديتي خذي بلا رد كما تقبل عند كريم قبيلا من جديك المستبرك هديتي خذي بلا رد كما تقبل عند كريم قبيلا من جديك المستبرك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Aji borom Tuubaa